asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen surga Malick Diop ñëwaat ci suñu ay émission suñu yaakaar niñ ko tàmbalee woon ci jukki ci Isa almasi bi Yesu Christ te gisoon nañu ci suñu njàngale bale weesu suñu jukki bale weesu ni yàlla ci boppam moom moo digg woon ñëw almasi bi waxoon ni kii soxe ko ci jigéen ji dina toj bopp jaan ji waaye tamit gisoon nañu itamit naka la loolu matee ci linjil bi nga xamante ni Isa juddu na ba bi nga xamante ni malaaka ma balal ma ñëw na wax ak Mariama dig ko juddub almasi bi kon bi yoon dinañu gis li nga xamante ni mooy Yeesu turu Yeesu dëgg-dëgg lan la tekki Yeesu Christ kon baat boobu mën nañu wax ni mu ngi cosaanoo ci kàllaama hébreu yi te muy tekki messi almasi ci arab baat boobu mu ngi tekki ki yàlla diw maanaam ki yàlla sotti diw moom mooy ñuy faral di wax ci français oint wala celui qui est béni maanaam ki nga xam ne yàlla daf ko barkeel wala itamit ñuy faral di wax choisi par Dieu wala choisi de Dieu maanaam ki yàlla tànn te baat boobu buñ ko xoolee ci grec ndaxte bokk na ci làkk yi nga xam ne moom lañ doon làkk jamono jooju baatu messi boobu ci la baatu Christ génnee baatu Christ kon mën nañ gis ne Yeesu dafa cosaanoo ci messi bi dafa cosaanoo ci hébreu yi te mu ngi tekki ni ma ko waxee léegi ki yàlla tànn ki yàlla diw ak ki yàlla barkeel ba tey bu ñu gisee ci mbindu yu njëkk ya mbindu yonent yi dañuy gis ni almasi bi dafa nekk koo xamante ni dañoo wax lu bëri ci moom dafa nekk koo xamante ni yàlla dafa diggee lu bëre ci lu jëm ci moom wax lu bëri ci lu jëm ci moom jaare ci yonent yi ba tax na ngir ñu mën a xóotal en tout cas waxtaan wi ak séddoo bi li nga xamante ni moom la kàddu yàlla wax ci tawret zabour ak injil foo ñu taxaw tuuti seetlu ci baat yooyu turu Yeesu lan la tekki te bu ko defee li ci des dina xaw a gën a leer ci ñun te baat bi dafa dem ba ñëw ci ñun tey mën naa wax ne ñun tey sénégalais wala wolof fi ñuy wax Isa waaye Isa boobu tamit am na fu mu jóge Isa baatu arab la bu nga xam ne dafa rëccee wala dafa génnee ci baat bu ñu doon wax Aïcha di tekki yàlla dafa yëwan yàlla dafa yëwan donc loolu la baat boobu di tekki te moom mooy turu almasi bi Yeesu di Christ di Isa ci arab te ñun ñu jëfandikoo baat boobu ngir wax Isa waaye li may waxaat leen mooy ñëwub Isa boobu ñëwub almasi bi dañ ko wax ay ati at balaa muy ñëw balaa muy juddu ni ma ko gisee niñ ko gisoon ci suñu émission bee weesu yàlla waxoon na jaare ci boppam d'abord ci ba muy wax ak Aadama ak Awa ak jaan ja waaye itamit jaare tamit ci malaakama bi malaakama ñëwee di feeñu Mariama di ko yëgal xibaar bu baax boobu ci arab yi suñu mbokk arab yi dañuy faral di wax Yeesu almasi bi te baat boobu dafa jar ñu taxawaat ci baatu arab la te ci ñoom la jógee te almasi bi dafa am lu mu tekki te dafay baax léegi-léegi ñun tamit ñu taxaw ci baat boobu ngir mën a xam dëgg-dëgg lan la tekki ci ñoom te ndegam wax nañ ci lu bëri dafay jar laaj léeg-léegi ñu taxaw ci def seetlu ci baat boobu ndax Yeesu d'abord moom mooy almasi bi ndax nangu nañ ko ndax yeneen diine yi nangu nañ ne Yeesu moom mooy almasi bi waaw lu leer la
nangu nañ ko nangu nañ ne mu Insa moom mooy almasi bi ni ma ko waxee léegi. waaye li nga xamante ni moom la injil wax ndax ndegam ñun ay taalibe Insa lañu kon li ñuy wax donte dinañu tudd li ñeneen ñi wax waaye léegi-léegi li ñuy fi ñuy gën di taxaw mooy fa nga xamante ni foofu la Insa waxee fi nga xamante ni fa la injil wax si yonent yàlla Insa la mu doon ak ka mu doon. dafa amoon benn ci taalibe yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk nekk ay taalibe wu Insa ma fàttali ne ay taalibe wu yonent yàlla Yaxya la ñu woon waaye bi yonent yàlla Yaxya gisee almasi bi Insa mu ne kii mooy almasi bi kii mooy mbotem yàlla bi mu yónni ngir musal àdduna bi si la taalibe yooyu jógee topp Insa. te benn si taalibe yooyu dafa demoon gisi ji mbokkam di ko wax lii. André dafa si Yowaana injilu Yowaana dafa daal di dem seeti Simon ne ko gis nañu almasi bi baat boobu mu ngi tekki Christ ni ma ko waxee woon faram-fàccee woon léegi wala ki nga xamante ni moom la yàlla tànn moom la yàlla voilà barkeel. kon loolu lañ ko wax loolu la taalibe yi wax ndaxte loolu la yonent yàlla Yaxya waxoon waaye yamuñu foofu rek duma ko yamale foofu rek ndaxte bu boobaa ndax loolu la Yeesu si boppam wax si moom. yonent yàlla Insa wax na tamit si Yowaana ba léegi Yowaana saar 4 ay 20 bi mu doon waxtaan ak jenn jigéen ju dëkkoon Samari te jigéen ji di ko wax ñuy waxtaan ñoom ñaar jigéen ji ni Insa waaw li ngay wax dëgg la waaye xam naa ni bu almasi bi ñëwee dinañu gën a leeral lii la jigéen ji wax. jigéen ji ne ko xam naa ne almasi bi maanaam Christ dina ñëw te bu ñëwee dinañu leeralal lépp. kon ñoom xamoon nañu almasi bi waroon na ñëw nangu nañ te ñu ngi ko doon xaar mais lan la leen waroon indil dafa am solo bu ñëwee am na yu mu war a leeral dinañ si ñëw ci kanam bu ngeen wéyee ngeen di ñu topp dina xëy na gën a leer ci seen bopp. waaye fii loolu la soxna soosu waxoon Insa dinañu leeralal lépp. Insa wala Yeesu su ngeen ko déggee sama ay baat tontu ko ni ko man maa di almasi bi man miy wax ak yow. kon Insa si boppam firndeel na ni biral na ni wax na si bu leer kanante ni moom si boppam moom si jëmmi boppam moom mooy almasi bi. dafa am solo kon ñu mën a xam ne lu leer la yàlla moom moo yónnoon Insa te Insa mooy almasi bi yàlla yónni ngir mu ñëw ngir lan lu taxoon mu waroon ñëw li taxoon yàlla sa njëlbeen ga bi doomu aadama bàkkaare wala bi aadama ak aw bàkkaare yàlla diggee almasi bu war a ñëw. kon dinañ ko gën a xóotal si yeneen i njàngale ñu bàyyi ci xel waaye fi may tëjee rek fi may taxaw mooy maanaam ki yàlla diw dëgg la si jamono yooyu am na ay xeet nit yoo xam ne dañ leen daawoon diw bi si njëkkoon bi dafa nekkoon ki xam ne mooy prêtre maanaam su ma ko mënee wax mooy kilifa mën naa wax ne mooy xalif ba ki nga xam ne moom moo doon jiite réew mbooloo ma te moom moo doon yeggale sarax yi si yàlla kooku dañ ko daawoon sotti diw si boppam ngir wala ne yàlla daf ko tànn. keneen ki bokkoon na ki nga xam ne moom mooy yonent yi nga xam ne dañu leen sasoon yàlla daf leen tànnoon sas leen ngir ñuy yóbbu maanaam ay waxu yàlla di ko wax xeet bi di wax ci wàllu yàlla ñooñu tamit dañ leen daawoon sotti diw. waaye amoon na tamit buur yi bu ñu daawoon tànn buur tamit dañ daawoon jël yàlla dafa doon jël yonente ba jox ko diw mu sotti ko ci bopp buur ba ngir xeet bi mën a gis ni buur bi yàlla moo ko tànn. waaye almasi bi tamit lii lañ ci wax lii la kàddu yàlla wax ni almasi bi dafa waroon nekk mbir yooyu yëpp dafa leen waroon nekk à la fois. almasi bi dafa waroon nekk prêtre dafa waroon nekk maanaam xalif su ma ko mënee wax tey ji dafa waroon nekk xalif ko xam ne dafay dox diggante nit ñi ak yàlla yeggale seen ay sarax si yàlla. dafa waroon nekk nga xam ne dafa waroon indi waxu yàlla dafa leen waroon leeralal ay mbir si waxu yàlla waaye dafa waroon nekk buur te loolu yëpp dina leer xam naa ne fileeg ci kanam lu ñu gën a xóotal si njàngaleem waaye dafa am solo ñu bàyyi xel loolu. donc almasi bi waroon na nekk mbir yooyu yëpp te yàlla ci boppam moom moo ko tànnal boppam yàlla da doon jox benn yonent diw mu sotti ko ci seen bopp ngir tànnal waaye almasi bi yonent yàlla Daawuda dafa bindoon ci Zabuur mu wax ni yàlla ci boppam moom mooy sottil diw boppam ci almasiyam loolu la yonent yàlla daa waxoon ci Zabuur. donc yàlla ci boppam moom moo tànn almasi boobu te moom moo ko sottil boppam diw kenn diwalu ko boppam. kon lu tax
lu spécial yooyu yëpp dinañ xool li ñuy gën a xool fi ñuy gën a taxaw mooy ay jëf ay mbir yu xaw a yam si Yeesu rek yam si almasi bi rek lu taxoon yàlla def loolu waaye bii bokk na si li yonent yàlla Daawuda waxoon kante yàlla si boppam moom moo koy sotti diw moom moo koy diwal boppam moom moo koy tànnal boppam muy Insa almasi bi mooy Yeesu Christ wala bu la neex nga ni wax ni Yeesu almasi ndaxte Christ moom mooy tekki almasi bi te ñun ay taalibeem lañ dañu fas yéene rek séddoo ak yéen suñu ay mbokk taalibe ñu gën a xam waaye suñu ay mbokk Sénégal yi tamit ñu gën a xam ñun ay taalibe Insa bu ñu waxee ay taalibe Insa kan la ñu gëm ak kañu gëm moom mooy kan ak lan la wax ci boppam lan la yàlla wax ci moom lan la yonent yi waxoon ci moom laata loolu doon ñëw kon di leen jox dig daje beneen émission bu yàggul ngir wéyal gën a xóotal ci li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy Insa ak lan la ñu waxoon rawati nag bi yoon dañu wax lan la yonent yi waxoon ci mbirum Insa almasi bi waroon ñëw ak lan la matal di leen jaajëfal lu baax di leen jox dig daje ci beneen émission mën ngeen ñu bind seeni ay laaj su leen neexee ci message yi bu leen neexee ci suñu numéro WhatsApp te dinañ leen tontu jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel